bismillah sëñ bi. asalaamaaleykum sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax a baax dégg naa démb bi fay dee am fi la fekk ci hôpital bi. ñu bëggoon nga expliquer ñu exactement rek nan la dem. waaw asalaamaaleykum maa ngi tudd Mamadou Mbaye ñu may woowee Baye ma dëkk fii Tivaouane quartier commercial. waaw fay démb fii la ma fekk parce que koo xamante ni bii sama xarit la dëkk Mboro am di dafa am benn surgam boo xamante ni bii oto da koo fiir Mboro mu ñëw fii ñu indi ko fi bu mu après ci la ma woo téléphone kër ga ma déplacé wu ñëw nekk fi ñu nekk ci vraiment ba jékki-jékki ba à un moment donné man maa ngi woon radiologie ñoom ñu may xaar ci biti man ak brancardier bi ñu génnee sa waay yóbbu ko ma laaj maire bi maire Faye ni ko ana am di mu am di dafa woo leen ko fii léegi sage-femme yi ñëw fi ñoom du yuuxu naan fee mi ngi tàkk après bi ne mi ngi tàkk man ko fan mooy tàkk mu ma fi xale yi ne ay bébé ay liir pédiatrie ma daw yéeg bi may yéeg maa ngi fekk bon am ñu xamante ni bii femmes yoo xamante ni nekkoon ci salle yi wàcc ne la ñi ngi toog noonu sage-femme yi ñi ngi yuuxu ñi ngi jooy parce que tamit condition yi nga xamante ni bii foofu nan la meloon démb pour jigéen nekkoon fa dëgg dina metti parce que foofu tàng na ñuul na lëndëm na tamit ak saxaar si bari trop waaw 7 inspecteurs ñoo fa nekkoon 7 bu ma juumul mais day ñu amoon tuuti li ci amul dara da ngay bës mais dara du ñëw après nag bon ci leen jéngu nekk ci saxaar si nooy wala doo nooy lu baax parce que dañ naan la fii ay liir fi ne rek nga jéngu jaayante ak sa bakkan ngir sauver ay non li ma wax nii boobu safo yeex na agsi ci la nekk foofu noonu di góorgóorlu di ca ne ngir jéem a fay lakk gi après ñu bi dajjee buntu bi nag après ci la sapeur de ko agsi fekk instant boobu xale yi waaw wàññeeku nañu. ñu ngi wax fukk ak benn ñoo ci génn àdduna. waaw xam nga foofu ni meloon démb biir néeg bi doon tàkk parce que si biir dafa lëndëmoon courant bi coupé léegi ci biir néeg bi nga xamante ni moo doon tàkk saxaar si am fa bari lool dina jafe trop mais nombre bi maa fa dee mais dafa dee bari na parce que bu dee fekk benn rek yam ci fekk benn rek dafa bari te mën na ko ëpp wala sax mën na ko ëpp mën na ëpp loolu parce que dafa dee bari na mais lëndëmaay ji ak saxaar si moo tax doo mën ne fa di compter instant boobu tam sapeur ñëw na ñu muri benn instant ñu mbiri mbaaji mi waa ji ni muuraat leen ñu muuraat bébé bi nga xamante ni bi ubbee non chariot bi ñu njëkk a xëcc benn bébé ma tege woon benn bébé bi ko xëccee ba mu teg loxo bi après ba mu teg loxoom ci kaw xam ni kii wàññeeku na bi mu laalee loxo bi dafa wat loolu sax bëgguma ko woon wax mais waaw yéen vidéo yi ma def waxuma ko ci woon mais fii ci bii laa ko waxee loxo bi dafa wat. mais li ma bëgg a xam exactement mooy moment boobu noonu. non loolu daanaka affaire bi daal li ma fekkul mooy mënu ma la nii la def ba tàkk wala lii moo ko taal loolu moom xamuma ko mais li ci des lépp fi la ma fekk. mais li ma bëgg a xam mooy moment boobu noonu. waaw naka nga dundee par exemple ñi nga xam seen yaay yi seen doom yi nekk ci biir nanga sax naka nga dundee moment boobu. non dafa metti man rek bon waay jur la am jur amu doom boo tiimee doomu jàmbur mu nekk ci benn état bu yéeme mu leer ni bon tàng ay sonal na ko saxaar si fatt na ko ba mu wàññeeku jóge fi waaw loolu neexul lu metti la. xale yi ci condition non buntu bi pratiquement day tëju parce que bon ay xale yi matul fu ñuy ne est-ce que ngelaw dina leen arrangé xam naa ngelaw mën leen di bañ a arrangé ba tax ñu koy tëj à tout moment mais bu ko surtout amee bon jigéen ñoom parce que ay jigéen lañ ci fekk man may yëg ay jigéen laa dajal ay ñoom Virginie après moom tur sax dama koo jàpp parce que maa ko dafa xëm daanu ci kaw ma jëlee ko ci kaw wàcce ko ci suuf après jaaraat naa fa di ko laaj ñu ma jug na parce que bi ma koy wàccee mi ngi doon def ok doon ju xeel noonu la doon def ma këf ko wàcce ko ci suuf teg ko ni soxna si taxaw ko dawaat yéeg saa boobu affaire yi jaxasoo na foofu tàng ñuul mais ñoom bi mu takkee dañoo daw doon jëme so wala dañoo daw di jigéen la mënuñ ci dara am na góor ñoo xam dañoo daw ñoom bu dee jigéen mënuñ ci dara mais ay jàmbaar lañu na parce que mu mel noonu nga fekk jigéen ci kaw ay jàmbaaroon sapeur 21h35 la leen woo après quelques instants bon xaw na yàgg tuuti ñu doog a ñëw bi ñëwee fil gi indi jotul seen fil bi ñu indi ñoom bi ndox mi ne jotul woon après bon def rallonge waaw mais fil bi njëkk a ñëw dafa kawe étage deuxième étage la deuxième étage salle bi mujj moo doon tàkk benn salle rek moo tàkk
mais ni doon tàkkee moo bari saxaar si bari ñu tàkk saxaar si bari ba envoyé bâtiment bi yëpp bu ko defee yow mu lëndëm këris doo gis waaw da ngay yéeg rek bon parce que dana ay xale fi nekk bon xale nga ni xaaral ma jëm jàpp ci rek mais nit mun na fa sax wàññeeku magum jëm mën na faa dee. ndax situation bi mu nekk. na situation bi ne foofu dafa lëndëmoon këris saxaar si bari mu ñuul kuk Virginie moom mën na fa wàññeeku parce que dafa jékki-jékki daanu te mi ngi taxaw di jooy xale yi ak yeneen jigéen ñu doon ay jàmbaar nga xam ni bon. amoon benn jumtuwaay non ensemble blouson bu ma soloon moom laa teg parce que dama soloon ensemble blouson jiital benn t-shirt blouson bi dama ko dindi yére bi dama ko dindi laxasaa yoo ko am ndi bi mu dajjee bunti ba dugg biteel bi mu fa fekk la jël ubbi ko tuur ko ndox mi ci yéreem taf ko ci bakkanam ngir mën a nooyi parce que benn instant doo nooyi ndax saxaar si doo nooyi da ngay nooyi sax jékki-jékki tuuti arrière jékki-jékki digg ba pare tamit avant ñu daay bunt bi da nga jékki-jékki digg affaire yi noonu tëf di toj ci biir waaw doo xam ay verre la doo xam dara la yow mi war a sauver boo jékki-jékki digg noonu tël te xamoo miinoo bâtiment bi da ngay tiit mais tamit doo arrière parce que xale yi da la koy jaaral rek nga avancé rek mais tamit bon li ci yàlla def noonu la demee bon xale yi wàññeeku waaw ci wàññeeku bu yéeme di masaw seen ay waajur dëgg yàlla mu amee Tivaouane hôpital Matlaboul Dabakh waaw yàlla na leen suñu borom doole njaboot waajur yi doole njaboot mooy leen xolu muñ taxawu leen bu baax a baax ci barke seen naam di ñaan état bi tamit ñu taxawu hôpital bi taxawu waajur yi taxawu ñëpp ba pare di remercier tamit ñu ci bari ñoo xamante ni ñoo fa nekkandoo woon brancardier hôpital bi jàmbaar pire la ñoo nekkandoo woon ci kaw arrièreul benn yoon chauffeur ambulance bi mosoo benn liket waxtu nel nii jàmbaar pire la arrièreul benn yoon ak sama copain yoo xam ñoo jóge woon Mboro ak jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekkoon parce que jigéen ñi dawuñu de ñi monté foofu ne jigéen foofu noonu département boobu jigéen ña fa ne dawuñu de doo daw yuuxu pare yéegaat ci kaw ay jàmbaaran de billaay wala ay jàmbaaran jërëjëf fu góor di taxaw jigéen taxaw fa koo jigéen kooku jàmbaar dëgg la jërëjëf